nga ne yàlla su fekkee ni kii day da doon rafetal yàlla na nga dolli rafet yi mu doon def mën a tiyaaba yi su fekkee ne yu ñaaw la doon def yàlla na ko jégal yu ñaaw yooyu mu doon def yow yàlla innahu qad nazala bi kii day wàcc na ci yow tey sa gan la wa anta xayru munzila yow nag yaa gën képp koo xamante ne gan dana wàcc si moom kii nag sa gan la tey day aaje woona ilaa rahmatika jëm si sa yërmande yow nag yàlla sunu borom si sa mbaax xam nañ ni sax day ku doylu nga ngir mbugal ko loolu yëpp dañ ko ñaanal rek ngir yàlla yërëm ko allahumma sabit inda masalati mantiquhu yow yàlla sunu borom yàlla nga dëgëral ay kàddoom jamono buñ koy laaj ci biir bàmmeelam waaye yàlla sunu borom yàlla boo ko nattoo ci biir bàmmeelam ñu laaj ko kàddu yoo xam ne bi ma laa taaqatalu du ko attana tontu allahumma yow sunu borom ñun de ñu ngi lay ñaan laa taxrim na ajruhu jullee bii ñu koy jullee ak suul bi ñu koy suul yàlla boo ñu xañ pay bi ñu ci dig waaye yàlla boo ñu fitnaal gannaawam ndax am na koy génn àdduna ñu fitna am gannaawam lii ngay wax gannaaw boo kàbbaree benn kàbbar tabarakalla su fekkee ni wottu nga ñaan bi yëpp su fekkee ni nga wax ci ñeenteelu kàbbar bi nga ne allahumma axfir li hayyina wa mayitina yow yàlla sunu borom yàlla na nga jégal sunu way dund ak sunu way dee ak sunu way teew ak sunu way fàddu sunuy xale ak sunuy mag sunuy góor ak sunuy jigéen yàlla na nga leen jégal yow ti yàlla yow yaa xam sunu saxuwaay yow yaa xam sunu ëlbatikuwaay maanaam ñu dem di dikkaat yàlla na ñu jégal ak walidina ak sunuy waajur ak ñi ñu jiitu ci ngëm yàlla jullit yu góor yeeg jullit yu jigéen yi ak way gëm yu góor yeeg way góor yu gëm yu jigéen yi ñëpp ñi dund ak ñi dee yëpp yàlla na leen yërëm allahumma yàlla man ahyaytu minna képp koo dundal si ñun fa ahyihi alal iman na nga ko rey ci ngëm wa man tawaffahu minna képp koo rey si ñun it yàlla na nga ko dajaleeg sa lislaam bi képp koo dundal si ñun yàlla na nga ko may mu dajeeg sa lislaam bi maanaam mu nekk ci lislaam bi yàlla nag ñu teralee nga barkelal ñu dajeeg yow ëllëg yow ma xiyaamati yow yàlla nag ñu may sunu dee bi ñu nar a dee mu nekk dee bu sedd yàlla nag ñu neexalal dee bi yàlla nag ñu su defal sunu kontaante ak sunu mbégte nga ne ko yow yàlla boo sëlmalee fii tamit baax na bu dee góor la woon nga yem foofu bu dee jigéen la nga ne allahumma innaha amatuka kii bu dee jigéen la nga ne kii génne àdduna day sa jéebéer la woon yow nag ñu ngi lay ñaan yal na nga ko yërëm na nga ko jégal waaye góor sànq dangaa waxoon ne wa abdilhu daaran xayra min haari waaye jigéen doo wax ne wa abdilha zawjan xayra min haari doo wax ne yàlla yal na nga ko wuutalal jëkkër bu gën jëkkëram bii doo wax it doo ko wax ndax kat bëri na li annaha qad takunu zawjan fil jannati li zawjiha fi dunya bëri waat na li jigéen am jëkkër ci biir aljanna moo doon jëkkëram bii mu nekkal fii ci àdduna ci li gën a bari kay bu fekkee ñoom ñaar ñëpp texe nañu moo tax doo wax yàlla yal na nga ko wuutalal beneen jëkkër mu ne nag yow yàlla yal na nga ko jégal yal na nga ko yërëm lii day nga ñaanal ko ñaanalal mbokkam yëpp waaye su fekkee ni ñi dee bu dee ñi dee dañoo bari wala baasaan tujmalu janaasi fi salaatul waahida bu fekkee ni ñi génn àdduna ñu bari lañu mun nañ leen boole ci benn julli waaye dañuy seet góor ñi ñoom ñooy féeteeg imam bi jigéen ñi nekk ci gannaaw su fekkee ne ay góor la ak ay jigéen ak ay xale dañuy jiital góor ñi teg ci xale yi jël jigéen ñi def ci gannaaw noonu lañ koy defee su fekkee ni mun nañ leen def benn sàppe ñoom ñëpp ñu taxaw waaye ñi jël ñi gën ci ñoom ñi jàngoon alxuraan wala ñi nga xamante ne bi daal ñooy ay jaamkat yàlla dëgg yi ñoom ñooy gën a sësoog imam bi buy jiite mun nañoo boole it ay mbooloo yu bari ci benn bàmmeel loolu mun naa ne waaye dañuy seet ñi gën si ñoom fa yuj'alu afdaluhum mimma yalil qibla ñi gën si ñoom ñooy gën a féete ci el bi nga xamante ne moo féete penku bi ñoom la ñuy gën a sësale foofu waaye nee nañ képp koo xam ne suul nañ ko te julliwuñ ko mun nañu koo julli ci kaw bàmmeelam boobu waaye loolu am nañu ko nangu am nañu ko nanguwul fa innahu yusalli ala qabriha wala yusalli manqat sulli ala képp ko xam ne julli woon nañ ko bare kenn du ko julliwaat lii daal wax na ko nee na it wa yusalli aksara jasad
bu fekkee ne nit ki dafa génne àdduna lu ko dalee ci oom yi ba ci bopp ba lépp mu nga fi moom loolu mun nañ koy jullee waaye li ñuy wuute kay waxtu li fi salaati alal misti yadi wa rajuli wa rijli li ñuy wuute kay mooy jullee benn loxo wala benn tànk loolu moom borom xam-xam yi nanguwuñ ko li ñu nangu daal mooy li gën a bari ci yaram bi daal bu dee gis nañ ko mun nañoo jullee loolu su ko defee daal loolu mooy li nga xamante ci tënk dama jaarul ci arab bi dama jaar ci wolof bi rek noonu lii daal mooy li nga xamante ne bi moom mooy ñaan bi su ko defee moom la ñu ñaanal ñi génne àdduna su ko defee bunt bi it ñaan bi fii la yem bu ko defee ba suba ak jàmm ñu ñëwaat ci fi du ay tifli ñaan bi ñuy ñaanal gune bu faatu bu génne àdduna incha allahu rabbi hada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu